Dani wala dum sa fo ko nanete dum sa fo ko nanete en tigi e ko yene eden gandi agati tago eden gandi kam tagati tago ay ko tago ina hatta ga jwa dade to ina ka ina hala ko gasata ay ko ta tan ta tago Allah tin la la tin ngande lawol cheikh ahmed tijani ko ne la do allah sallallahu alaihi wasallam ay fere me da ti law de gayna de lel mum kanyum yal ci adu ni jar ko ne la do allah sallallahu alaihi wasallam kay jaman o yettima joni hay go da wala gayna de ruhu ruhu din je tin me adna ko ngandu ka ko keseru ipile eder lani azu o ko kawone re kawone ndiyam he kawone nyabe he kawone laade he kawone wule ko eder woni edo hospital no no eder woni edo hospital wali ya to koy ruuji kadi mba ngala na tabe tande eder wali ya de joggi na tabe mun men kadi koy der lisla kan ko non sallallahu alaihi wasallam kan ko wundi ko koy mako taki ala do na tabe mako ala yakay wala ana tigay nan jayo wadi wadi sa yan ni masa tawi ko ana sewna ni bebe dum ala be dum wala ta aywa o yi ko tayen ni o yala anta babun ka dam galta na lay kullin ni kulli abdin ta allah kadaka kala na ci jeewi ti dem ma la antum ka dam galta mana ko min defifu ya fi jana andi defay jere ko jela ta en de dabo ne or tanga be hawre makko o jetti wirdu o rokki ay goto e wali yaade allah ay goto anne baada ay goto e malaikaaji ay goto wawa andude lawol ti jani ene wala ene la do allah sallallahu alaihi wasallam wala mo ne la do allah ala ngal lawol o rokki dum cheikh ahmed ti jani nde wonno allah ko hakim ko baaw do wondi hisu tan wawa ta fanya de kever kever kam ko ba bawal gawun kam ko sa ko te barza ko woni ko ndegi martaba ka ko non la bu dama holu bo hisu ko dum hisu akhlaqa ti jano fenya ko cheikh ti jani ko ne la allah sallallahu alaihi wa sallam ay wa la won gol feñi gol feñi e ngedi ne la do allah e sembe ne la do allah e nuru ne la do allah sallallahu alaihi wa sallam gol wa yi bay bo wala wani wal yal tini be ke fe tan gol na tay din kan gol tan tawara se baka hande tan e do tuba se baka hande tan ci sabar ne tan gala won bo won tuba wala wadi ne dela kala lay ko to wawa ene sibak ko ke ter ko be sibak sibak ala nanga la wol de ala sara ar taw wadi wala dum to kay wona ko ay ko mo ti mal ne la ala lay sallallahu alaihi wasallam ti mal ko to wawa ko ne la ala ne hante ore mudum leyel mum way kala atira ti mum ay ko wawa ne de ne la ala hande kan ko lay dum non ti no den kel den ko haa se ko takile ne njogona den tum yi ma gonguɗo wata ko heɓanno serenɓe ko ɓenni eko heɓanno waliyaɓe ko ɓenni ko neɗɗo nananno hen ko wata homtu ɗum wata wulɓin ɗum sikka ma tawa ha joni ɗeɗo geɗe ko ɗen geɗe jahata ɗo yahani ɗum wonela ɗala yahata ceeko muɗum sallallahu alayhi wa sallama way kala artira kele mum finno e wonde sunñenke ko noddete ko waɗa ɗum en noddaka sona e gotten yankoɓe lawol ngol non kañum woni ko walla ka yimɓe ha gona semiyankoɓe mo jogui ngol fota wona semiyanke ala rami anti ɗum ɗo tino ɗen jaggen lawol tijani ha moƴƴa ko noddete ɗen ko nooda ɗen ɗum nanen ko kalante ɗen ko gonen ɗum Allah noon walle rahmatullahi ala a ceerno dafa ifaa mu teglo ko sunuy liman teglo ko sunuy liman du waxtaan rek muy dem noonu déedéet li ñuy wax moo di li ma waxoon sànq nee na ngir jamono jii ñu nekkte di yar xeet bi di lëggéeyi xeet bi ndax xeet bi toll na ci jamono ji foo xam ne kenn amatul doole kenn amatul kat boppam kenn manatu ko léegi ana lu waral loolu nee na li waral loolu moo di kéeféer dafa feeñ ci jamono ji nga xam ne kéeféer moo nekk ci kaw moo nekk ci suuf feeñ na
fess yawuj yep fess suuf yep mu ngi ci biir yam yi mu ngi ci biir am am yi mu ngi ci biir yere yi mu ngi ci biir wax yi mu ngi ci biir lepp setal kéféré ngi ci fess fess setal ñoom ñu ci adina bi yep ci suuf ñoo ci nekk ci auto yeek saxaar yeek ñoom ngay dox ci seen wax nga seen wax ngay wax ci seen doxin ngay doxin ci seen waxin ngay wax ñu ngi ci taw avion yi ak lu dul loolu setal rajo yi ñu ngi fu nekk lañu wax ci xaraat mu ngi fi lañu wax fu nekk mu ngi fi rajo léegi ba seen baat ñoom yéefe ni mu ngi xeex jawu ji bel bu ñu waxee ca France wax ca Allemagne wax fu nekk nga toog fii rajo xëcc ko mu ñëw li ñu doon wax boobu yëpp mu nekk benn kéew benn waxtaan ñooy waxtaan ak adduna bi yëpp ñoom benn xola benn waxtaan benn waxtaan bi la benn xëcc xol yi la jëlee fa ci kéefe amatul dara dara lu dox seen diggante ak xol yi bi ñëpp a ngi leen di jégloo ñëpp a ngi leen di waaroo ñëpp a ngi leen lépp loo xam ne ñu ngi koy def tey mu ngi ci kanami julit bi mu ngi ci xolu julit bi ba nga xam ne julit yi sori nañu sori nañu sori nañu sori nañu te dara manu leen dimbali tey lu dul borom xeet bi muy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax mu gën a moom ci boppam taxaw taxawaayu yar xeetam ngir mu jëla leen ci biir noonu ana nan la ko def yar na ni la ko fekkoon moom xam na ne moom yonente bi moo gën a xam mais ñi nga xam ne ñu ngi ci fecco ñu ngi ci dëkk te moom mu nga ca barzax ñi nekk ku nekk ci barzax la budd bu buggee jëfanti ak ñi nekk ci biti bi ci fecc la budd mu am yoon wu mu jaar ci fecc ci boppam te loolu moo waraloon bu njëkk wali yi ñi nekk ci fecc ñoom ñooy yar ñi nekk ci fecc bu ñu demee ñeneen wuutu leen ñu naan yow mooy xalifa ngi ci jóge ngir kooka dem na laa budd keneen ñëw ci xëcc jëfan gees ñoom ci xëcc loolu sax biiru yàlla la moo xam ne moom la tëral bu yàgg ndax yàlla kenewul jox maanaam jotante ak xol yi ni mu jotantee xolu yonente yi mu yónni waxanteeg ñoom yónni leen ci nun kenewul jotante ak xol yépp fekk du soxla yónni leen ci leen fekk moom ci boppam mooy dal boppam mooy boppam mooy ci yónni mooy ci yónni mooy yonente bi mooy ci yónni nee na waaye gis nga dafa yónni ci jër keneen ñu mën a jaxasoog ñun ci nekk li ñuy lekk di naan di ñuy naane nee na yonente bi xam na ne mu ngi ci barzax laa budd tey xeet bi keneen manu leen yar ku dul moom keneen manu leen wutal ci kéeféer ku dul moom nee na moo tax mu gën na abba nag fëccu Cheikh na Ahmed ak Tidiane doomam setam bi ñuy wax Cheikh na Ahmed ak Tidiane mu jot fis doom jaar ci moom jaar ci jëmmam ja nga xam ne booba mu ngi fi des di dunda bi mu jaaree ci moom ngir yar xeet bi te jannoog moom seet moom jannoog moom te digalu ko ni mu daan digale wali yi ci biir xam-xamam moom yonente bi Cheikh na Ahmed Tidiane daf ko ne ah man kat su fekkente ne si ñëpp daan jaar laay jaar naka fekkoon kooku tam xam na li xew tax mooy ci mujj ci ñoom bu fekkee ñi fi weesu ñëpp ñu daan jaar laay jaar day kon sama ñëw bi sama dem ci ñoom du jariñ dara du ma leen manal dara lu dul fekk yow rek yaay ki nga xam ne yaay lëggéey lëggéey bi man la ñuy jaar ci man rek mu ne yonente bi tontu ko ne ko waaw yow yaa di buntu mucc rek man maa di ki jëf-jëf yow buntu mucc nga képp koo xam ne jaar na ci yow mucc na daal di jël loolu nga xam ne moom lay yare xeetu mu di tariqa Cheikh na Ahmed ak Tidiane mu jël ko jox ko ne ko joxe ko képp koo ko jox koo xa jaa def nga bunt moom def na ko jaar ci bunta boobu yow ci man nga xam ne maay biir néeg bi wala maay biir dëkk bi te maa di néegu mucc ku tabbi ci man mucc yow yaay bunta bi kon nag joxe ko moom ci boppam mu gënnal boppam ci xeet wi ngir not bi kéeféer not xeet wi jaare ci Cheikh na Ahmed ak Tidiane radiallahu taala anhu di ko jox jox ko wirdo wirda woowu na leen ko jox loolu moo waral tey nga gis ci werta bi mu nekk doole joo xam ne doole gi mën na xëy benn bés nit ki xëcca nit ki tabal ko ci lislaam ci xeet xëcca ko tabal ko ci lislaam mu tuub léegi ci suba gi ci tisbaar nga jox ko tariqa Cheikh na Ahmed ak Tidiane mu werta ko itakusaan mu def wali yi bu ànd ci boroomam nee na loolu tariqa Tidiane rek a ko man nee na ngir nag du doolee kenn doole yonente bi rek la yonente bi rek moo man loolu beneen keneen ku dul moom manul loolu loolu lëggéeyu yonente bi la jëfi yonente bi la doole yonente bi la mbiru yonente bi la du keneen mu jaare ko ci Cheikh na Ahmed ak Tidiane radiallahu taala anhu nee na kon war nañoo góorgóorlu delloo si sunu xel ci loolu nga xam ne moo di werta woowu te itam
ñu jublo ci suñu xol ak suñu liman ñu xamne yoon la wo xamne moy di ñu misal da ci jaar jëm ci sa borom jaar ci tam mucc yoon woowu mo mo di tariqa cheikh ana ahmad tiani mo di tam lolu mo xon sankare moy tekke xol yi ñu la le xol yi ak seen borom sallallahu alayhi wa sallam muhammadin wa sallam.